naree man Assane Gueye man Azoura Fall bis mu naree wax Ousmane Sonko lu ñaaw dem tëdd suma yaay moom ma ko gënal xanaa dégguloo ma man bu ma naree yàq Ousmane Sonko lu ñaaw dem tëdd suma yaay moom ma ko gënal man. noppalu ko parce que kooku gëj naa Dakar ma ñëw noppalu léegi bi ma ñëwee tak ki ngoo ma moom laa nga gis bi mu ñëwee Dakar ndax ma waaye maa ngi sonn mënuma lépp lu bëri ma xamal biir police ma wax la nag parce que man du ma fen xajuma si ay fen léegi bi ñu taxawee ma wàcc oto bi dajeeg yow sa jëmm ji boobu yaa ngi ànd ak ñaari nit ba léegi xaw ma su bundu kër yow na nga ne damaa dem sa bundu kër te yéen si biir wax ji moom nee na damaa dugg biir këram yàq lu mel ni Ousmane Sonko xamee ittaqullah laa ilaha illallah man de bis bu mu naree man Assane Gueye man Azoura Fall bis bu mu naree wax Ousmane Sonko lu ñaaw dem tëdd suma yaay moom ma ko gënal xanaa dégguloo ma man bu ma naree yàq Ousmane Sonko lu ñaaw dem tëdd suma yaay moom ma ko gënal man suma yaay bi mu jur ma tëdd ak moom ma gënal man yàq Ousmane Sonko lu mel ni xamee parce que xam naa Ousmane Sonko xam na qui je suis. riifuñ man ak yow suñu taxawee man ak yow matul 5 minutes parce que alquranu karim sama taxaw ak yow matul 5 minutes te daw ma sa kër xaw ma sa kër dañoo daje man ak yow di dem may seeti king police parcelle ñu affecté ko fële li nga xam ne mooy dégg mu dëkk fii golf ma dem di ko seeti daje ak yow si BRT bi boobu pareegul ñu taxaw man ak yow di échanger ay paroles nga ne ma waaw frère ci loolu ne man la maa ngi fi yaa ngi ci jàmm fekk king mu ngi wàcc moom bu dëkkëram di ñëw ma ne ko père sa waa yaa ngi ci jàmm waa père di ñaar gis ñu waxtaan ma ko père xam ne kii mënu ma noonu kii xaw ma ko de yow si boppam nga ne ko man maay riifu yow xanaa balaa nga man maay riifu baa ma présenté la ba pare ma ne ko père kii riifu kii mooy riifu rapport bi ne kaw la ndi boobu tëbee koo fenn sax boobu musul toj fenn man maa la doon sagal nii rek parce que man damaa nekk nit boo xam ne dama am góor dama am yar ba pare dama am diine bëgguma di suufel nit man dama bëgg téye doomu aadama du ma daw doomu aadama léegi nag si biir wax ji yow da nga ne man damaa ñëw sa biir kër te man ak yow taxawuñu si biir kër sax si BRT lañ taxaw man ak yow nuyonte saafonte ça va noo def maa ngi fi ngeen ne ma damaa yekk lu mel ne xemi Ousmane Sonko ngeen damaa yekk lu mel ni Fadilou Keita dama wax la ñaari mbir si moom Ousmane Sonko moo tax ñu xamante Fadilou Keita dégg ma wax la benn affaire de man bi may xam Fadilou Keita boobu xaw ma sax Nafi Ngom Keita mooy yaayam élection locale bi préfet téye suñu carte tey ne di ko joxe waa Kaolack dinaa leen génnal vidéo yi jour boobu lañ ma njëkk a jàpp si Kaolack Rif man xeex naa Kaolack ba ni ma amee sama ndam li jàpp nañ ma 4 fois Kaolack yow nga da ngay xeexal Kaolack musul laa jàpp Rif man du ma tux yàmbaa Rif man du ma foy ak jigéen Rif man du ma fen man du ma naafiq man du ma ànd ak kuy fen man du ma dem boîte man du ma fréquenté ko dem boîte yaa may dégg wala déggloo ma riifu man damaa ne nii koo xam ne man je suis clean man doomu Haalpulaar la ku mi Haalpulaar ku bii Haalpulaar neen ko Haalpulaar baabam ko lébu sama yaay nekk sama maam nekk sarxule kon man mënoo yàq suma der xamul daa mënoo yàq suma der parce que du ma wax ak fenkat parce que lu ma wax góor jigéen nag ma ñëw si cadre góor jigéen bi ndax man lépp lu may wax dem si am preuve parce que bi nga linkee doxul nga link doxul ngaa ko benn devancé la da nga ne ah xaama dugg si link bi fan yooyu nga doon xeesal ba xees pecc nag fu la invité plateau yaa ngi xees pecc waaye man dinaa la wax ñetti mbir puub du okk da jamee ko dëgg soox ku xale mu tax suuf man fu may féexloo boo fa yégee nekk kulandeer man fu may féexloo man boo fa yégee kulandeer man fu may féexloo riifu boo fa yégee kulandeer barke alquranu karim riifu yow doo yàppalu jëndoo keccax doo yëddoo tuufa dégg nga ma laa la wala dégguloo ma man fi may féexloo ba fa yégee kulandeer yow doo yëddoo yàpp doo jëndoo tuufa laa la wax riifu man yow ban audace yow ban maqama nga am ban dayoo nga am ba sëriñ bu ëkkati 7 millions juróom-ñaari millions di ma ko fay may wax si yow lu ñu mel ne xamee Rifo yow yaay kan Rifo yow tu es kii Rifo foo toj Rifo noo mel loo am lu ma amul loo lekk du ma lekkul sa baay dafa am sama baay lu mu xamut sa ndey dafa am sama ndey xamut man ne sama baay musul taxawal si kër jàmbur yi di ñaanoo ceeb Rifo sama baay musul dem si kër kilifa di ko tàllal ceeb
man saako ceeb buy jar 200 000 dañ ko jënd suñu kër d'ici 500 ans saako ceeb bu doon jar 1 million suñu kër dañ koy jënd man ama maam bi dem bu du kër jàmm di yalwaan sa maam def na ko sa maam dem na bu du kër baara mbuub di yalwaan rek bàyyi sëriñ boobu sa bàyyi jël relève bi di dem bu du kër sëriñ boobu bu sëriñ boobu génne këram di ko jox mooy nga gis maire yi nga xam ne dañuy am problème xam nga des fois da nga gis kër goo xam ne kër yoo xam ne maire yi wala député yi en général nit ñi dañuy dem seen kër yi di leen ñaan ndimbal man maa feebar ñooñu on peut comprendre parce que ñoo dañu ut ndimbal mais yow sa bàyyi da doon dem biir kër sëriñ boobu bu du këram ñu ko daan toogal gardien bi daan ko toogal mu toog sëriñ boobu génn may ko 10 000 may ko 5 000 na ko demal kon man xamul maa wax ak yow nga damaa yekk lu mel ne Fadilou Keita xeme man Fadilou Keita bi ma koy xam dégg ma la wax benn affaire de biñ tax ñu jaxasoo li gën di tax ñu jaxasoo mooy nemmeeku tour biñ paree élection locale yi nemmeeku tour le président Ousmane Sonko woote boobu nag président Ousmane Sonko woon na lépp woon na 14 régions yëpp ne leen fokki leen ñu def nemmeeku tour si nemmeeku tour bi laa jaxasoo ak Fadilou Keita te li ngay wax avant man Fadilou Keita man yow bi ñu dajee man ak yow boobu xamaguma sax Fadilou Keita man bi ñuy croisé man ak yow xamaguma Fadilou Keita miin naa ko dégg naa ko mës naa ko gis ñaari yoon boobu ñu ngi leen xeex affaire carte d'identité kaw la mu taxaw buntu préfecture ak otom bi mu yor mu taxaw woo ma ñëw mu ne ma kaay Assane est-ce que doo defee nii est-ce que doo defee nii ko def nii nii sottiwul suba est-ce que ñu defee nii ma ne ko d'accord jour boobu laa ñëkk a taxaw ak Fadilou Keita musuma am numéro président Sonko moo tax ma miin Fadilou Keita te li tax ma miin ko mooy nemmeeku tuur bi ñu ñëw si tonton Waly Diouf Bodiang ngeen tonton Waly Diouf Bodiang amul lu ma ko yàkkut tonton Waly Diouf Bodiang Ousmane Sonko moo tax ma xam ko te nemmeeku tuur la nemmeeku tuur lañ lañ dem parce que ñun ñëpp si parti bi lañ bokk puisque man parce que Kaolack laay représenté ak fii nii Dakar bi ma dëkk Portabilité ma tonton Waly ma wax la benn affaire man sama passe sama connexion chaque jour que defee moo ko doon jël taxawu ma ko dama daan ñëw mu fekk fu ma taxaw yor suma ñaari téléphone di live mu ne ma kaay ma ñëw mu ñëw ëkk di 10 000 francs wala 20 000 na ma am jëndal crédit man musuma taxaw ak nit ak ñu ma xam ak ñu suma numéro téléphone may wax samay kilifa lu ñaaw xamut fenn ci doo ko mës a gis xamut musoo gis may tax di yàq lu mel ni lu xeme samay kilifa man si biir parti bi man as gor la man as gor ñoo ma jur man gor laa lu may wax jëfi gor lay doon man eñaab laa man gaynde laa man duma muus man def ma départ gaynde arrivé muus de riifu man def ma départ gaynde arrivé muus man damaa def départ muus arrivé gaynde man dama dem Kaolack xeexal waa Kaolack taxaw jàkkaloog Mariama Sarr jàkkaloog Moon Njaay Raxma jàkkaloog benn sulub jàkkaloog Badou bi tey jàkkaloog tant d'autres te biñ taxawee damaa def sama choix bopp ñëpp taxaw ne Azura la ñuy xaar man leen sama choix def naa ko pare ñu ne ma koo choix ma leen choix Serigne bu laa choisir Serigne bu 2009 laa ko xam 2009 boobu mu ngi xëccoo Samba Dokk Bees bu Kaolack laa xam Serigne boobu maa ngi dem Nioro di bay ak ñëw di wàcc di ñëw Kaolack jaar Dakar rifu ma wax la ñaari mbir si man jolla ko man dama lay wax benn affaire jaayu ma suma deret jaayu ma suma ngor pour dem palais encaisser 1 million ñoo toog naan gis naa Macky Sall juróom-ñaari Macky Sall laa doon gis te Macky Sall amul problème nga ne Macky Sall gaynde la gaynde yi ñooy patriote yi ñoom ñoo ngi xam ne maanaam ñoo taxaw njàkkaarloo Macky Sall te xofuñu benn yoon man bu fekkee ne mës naa laa wax man yow ak yow ñu taxaw ma lay wax si diggante Ousmane Sonko